xol bi donc asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum madame le ministre monsieur le ministre et vos propres collaborateurs. Madame le ministre, man bala maa xuus ci waxtaan bi da nga wax ci sa rapport diaspora ak Sénégal waaw ma di la laaj ñi nga xam ne dañoo nekk diaspora di nu menacé de mort di nu saaga naan dem leen lakk kër Woré Sarr place sàngam la ne lan nga xalaat ci ñoom buñ ko defee dañ leen di jëli wala dañ leen di bàyyi ñuy saaga su ndey yu baax yooyu ci barzaq yal na yàlla dawal ci ñoom yërmande bàyyi bi fi ñu tegu fi ñu war a tegu ñu jàpp di leen saaga te jotewuñoo ngi dara man sama seule force sama seul tort mooy d'être avec le président Abdoulaye Wade c'est ma maladie ci laay dee ku may rey ma ci ñu xam nag ne képp koo fi gis dafa yor njabootam ci biir kër ñoo xam ne seen yoon nekk Abdoulaye Wade laa démb Abdoulaye Wade laa tey Abdoulaye Wade laa ëllëg su ma ko waxul adduna bi yëpp xam na ne man fii duma fi toog di plaider kenn ku Moussa Sarr Paris Diop mañ dem talaata leer wala doomam loo xalaat ci loolu ñaaw na ku yëngu ñu saaga la kenn ñemeetu la wax loolu nag pour lan Woré Sarr ga dëkk te gannaaw mairie wàq naa militar dem leen taal kër dem leen rey ko pour lan wax nañ ma ko wax ko Mame Diarra Fam da ngeen ciy wax nag man ragaluma loolu parce que gëm naa yàlla taalibe Sëñ Fallu laa fi ma yàlla bindi ak fi may dee duma ko romb lu dikk rek noonu la ma wax ni ñi nga xam ne dañoo ñàkk seen njaboot dafa metti nag dafa metti nag doom neexul dafa metti si dit la yéen gouvernement bi lan ngeen prévoir bakkan sax kenn mënu koo jot kenn mënu koo fay mais lan ngeen prévoir ci ñooñu nga xam ne dañoo ñàkk seen njaboot yàlla mooy rey nag waaye dafa am fu mu ko jaarale lan ngeen ci xalaat su loolu passé mal wax ne ñi nga xam ne seeni alal da cee dem liñ ay millions ñooñu tamit lan ngeen xalaat ci ñoom ci seen ndàmpaay ma wax ni ñu ngi présenté seen suñu condoléances ci les familles déplorées metti na yal na leen yàlla xaare àjjana te yeexam xam nga nag ñun waa PDS 26 ans man j'ai été 8 fois emprisonné te amee lu ma ni dërëm 93 dama jiboo ko mu jëtëj waaw les armes de Kër Massar fi la ñu fekk te duural ko Ablaye Wade les passeports pour les Libyens fi la ñu fekk duural ko Ablaye Wade lu ne ci àddina Abdoulaye Wade dégg na ko mais dafa ne je ne marcherai pas sur des cadavres pour accéder au palais jaar raamam Moussa Sarr Paris Diop ñu jëm talaata tey leer waaw léegi nag dama leen di laaj te moom laay défendre candidat bi ñu am muy Karim Meïssa Wade ku ko ëpp injustice borom périm 2000 milliards jàpp doomi jàmbur ñetti at ak juróom benn weer exilé ko mu dem mënta gis baayam bu màggat béeg yaayam mënta gis ay doomam ci loo xam ne du dara lu du politique waaw ma ne fan la jàmm am ñu fekk ko moom mu déclaré nationalité de renoncer à sa nationalité française mu leer le jour bi nga defee déclaration rek yoratoo cette nationalité ñu recalé ko par jalousie par méchanceté par complot fekk ñoo xam ne am nañ double nationalité ci dëkk bii rek ci lañu dëkk dara ump ñu def bu ñu yeggee ci war ko wax danañ ko wax ñu recalé ko moom fab ñoo xam ne am nañ double nationalité validé leen ba kenn génn ci jàll jëlaalu wajal kiram yàlla moo yor dëgg te da koy feeñal ndax loolu mënoon naa xam mënoon naa wolof ñaari dafa ne daan mbër daanu xañ na ci bu ñu xamoon ne bu ñu tuddee Karim Wade li feeñ yépp feeñ wallaahi duñ ko tudd am na ñu ne muqooral am nañ nationalité suisse am nañ nationalité américaine am nañ nationalité française parce que sénégalais da nag fii lañu dëkk Karim nag day bokk xaw ma fu ngeen di jaar yow président rek borom léegi Karim day bokk par la force day bokk ñu ma nga ñëree day bokk parce que nag mënuñu ñu recalé ñu 2019 Aly Ngoye Ndiaye toog fii ma ne ko nëpp papawate foo ko jànge ak ku la ko jànge foo ko tare Karim Wade nëpp papawate ñu muñ léegi nag moom mu dem bindu tir war a wotee point E ji ñu ne ko doo bokk loolu de mante ne nag waaw am na fi ñoo xam ne am nañ plus de 75 ans ñu ngi ci biir liste bi nañu ubbi waat jëf yi dañ koy ubbi buñ ko ubbee mu leer ñi war a bokk ñi war a bokk tout sénégalais bu am 35 ans nationalité sénégalaise man de d'accord naa nga ñëw bokk ñun tiituñu de PDS ak élection parce que xam nañ ne tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billahi alil azim yàlla buur bi kenn la kenn ku nekk bala ngaa falu bala ngaa judd fa nga war a jaar sa 4e mois sa weeru ndey sa biiru ndey lañ wax nga war a jaar bu yàlla ne Karim la kenn mënu ci dara bu yàlla ne kenn la kenn mënu ci dara gëpp yow dafa ko
léegi